Hallelujah.
Say
إلى نبي رسول
Seyxul Xadiim Sëriñ Bamba te kenn waru ko raawal moom amul faat
baraka fi Bamba mu jukkay waaja daa woy ngeen gi yónneen fal ko muy xutbu boroomam li tax way wolof dama waram di yaaram dama nar gaaya jàngul xam boroom ma kañ ko te way ko ndaxte mu dolli may géwél sañ naa war di luy kañ boroomam Seyxul Xadiim Ahmadu Seyxul Xadiim Seyxul Xadiim Seyxul Xadiim sant ñu war ba naamee ku mel ni Xaadim Sëriñ Bamba bu dikkuloon ko du xam cëram sant ñu war ba naamee ku mel ni Maami Sëriñ Mbàkke soxna la sunu imam ci àdduna yombal xayaam yaa fi jële maslaka tubaab ci diine yow rek a te la béy rax sun diine yow rek a génn réew mi naa la jiitul ay borom Tuuba yaa tax mu moom sun bopp tey bay feetu gabar ca géej ga delluwaat ca gaal ga gore la teeray noonu ya diigal gaal ga gabar ca géej ga delluwaat ca gaal ga gore la teeray noonu ya diigal gaal ga kuy sakalum dem Sëriñ Bamba tey fi réew yaa daga demul jamam fa géej gaag réew ma xaajantu fi bëri la woon fa Kongo de su ko tollanti waay ni leen ma gongo alhamdulilah na ngeen sant rabbal alamin dooma di baay kii du keneen man naa mosal waa xarnu bi alhamdulillah na ngeen sant rabbal alamin dooma di baay kii du keneen man naa mosal waa xarnu bi yow mi liggéeyal Mustafa bul fàtte Hamdil Mustafa ak doomi baayu Mustafa ñaame mbooti xarnu bi way taabeer yoon Aminata yaa dootu yoon Aminata tubaati suma biinata yaay weer wi tim waa xarnu bi yaa neexa way te neexa ngir xarnu bi amoo ci maas la dale fii ba weesu faas yow lanu jébbal xarnu bi Cheikh Mouhamadul Moustapha way laayu ma neel yaa ko yor yaa teggi tuur nga daw basar ngir naanu góor ak ba tumbar rawante wun ci xarnu bi lu waay may ci duniya
Bamba baatinul sëriñ boo fi doyloo tay jotul tànki Mustafa Mbàkke lu waay ngay ci duniyaa waa tay budul Bamba baatinul sëriñ boo fi doyloo tay jotul tànki Mustafa ku naan maa bëggoon Seex Bamba teew kon de léegi laa wax xanaa kaani doom baa tax mosil am di Mustafa Mbàkke Seex Mustafa mbooloo mi ñaar loxo ca kaw ñu màggal Seex Muhammadul Mustafa waay Seex Mustafa rasu Sëriñ Tuubaa ka koy toogi la at asal li do neenu neen na ngeen toppi Mustafa yow yaa di ab sang dis gor xam teraanga nga te xel Sëriñ Mbàkke soxna na Sëriñ Mbàkke soxna na yaa noppi yaa bari jom Seex Mustafa toog jom seex jox la ngay dana leen Sëriñ Mbàkke gëm na la borom teef kuy bañ nga jiitu ko loole muy bañay xalaam na dem ba Taayif ba gis jumaan ja jàll pale Sëriñ Mbàkke soxla la mbooloo mi jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di jéggalu